Jadi kaiti kontu farde ya defal yalla defal sadaniya jadi kaiti kontu farde abade ya defal yalla defal sadaniya ya defal mustafa kausiyana no hadi khairul khadimi Thiadiay Yo borom lo yo borom lo dunia wala ya wa yo borom lo dunia Mustafa faluma faliluma dalna Abdullah yona le sensani Mustafa faluma faliluma dalna Allah ashbul wai Mustafa faluma faliluma dalna Abdullah yona le sensani Sopo Sëriñ Saaliw Mbàkke defini nu magal Sëriñ Saaliw waral xewal wala ate Mustafa faluma falilu matal na Cheikh Mustafa faluma falilu matal na Cheikh Mustafa faluma falilu matal na Cheikh Abdullah yokuna le ku ànd ak Serigne Saliou Mbacke di ko taxaw di ko màggal Serigne Saliou bu dul màggal Serigne Saliou Mbacke yàlla boo gàtt ba kenn ngay Serigne Saliou di nga màggal Serigne Saliou Mustafa faluma lu matala la yokna am na soppay Serigne Sam Mbacke borom Thiadiay di fini mu màggal bàyyi Serigne Kasi Serigne Modou Mustafa faluma faluma talna Abdullah yokna leen sensani ana soppay Serigne Sam Mbacke ana soppay Serigne As Mbacke kapa Allah Cheikh Mustafa faluma faluma talna Abdullah yokna leen sensani Allah asbul Allah Cheikh Mustafa faluma faluma talna la yokna leen sensani dalilo kasira Mustafa faluma faluma talna la yokna leen sensani dalilo
Daima faatane terjenong borom Touba Daima faatane terjenong borom Touba Jaga am ngeureum Daima faatane terjenong borom Touba Jaga am ngeureum Daima faatane terjenong borom Touba Jaga siapa Daima faatane terjenong borom Touba Jaga am ngeureum Daima faatane terjenong borom Touba Jaga am ngeureum Daima faatane terjenong borom Touba May sepige Touba Daima faatane terjenong borom Touba Lejonon Daima faatane terjenong borom Touba Daima faatane terjenong borom Touba Jaga am ngeureum Daima faatane terjenong borom Touba May sepige Touba Daima faatane terjenong borom Touba